أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu dellu si waat ci sunu daaray maam nafar sunu qasida maam Seydi Ahmad Tijaani Si radiyallahu taala anhu wa ammana bi nafaxaatihi wa amdaadihi ila yawmi ddin mu nekkoon ci ajibu daayal mawla te muy war gi ñu war a wuyu ki fi wooteel yàlla ñu toll woon ci fu muy waxee ni ngërëm lu jógee ci yàlla daal cër la te yiwu bu bari la booy wut cër nag ba daj ci ngërëmal yàlla am nga cër ba gën a rëy mu ne tamit di jéem a jegeñ lu borom bi ca nawaafil yi ak yi ca des mu ne loolu mbaaxu yàlla la bu muy baaxee nit ndax yàlla moom mooy ki nga xam ni ku ko ñaan mu nangul la ku ko woo mu wuyu la donc moom rek moo mérité doon sunu borom mu ne nag taqarrubukum bi axlaaqin xawaaha fa atyabu ma tatibu bihi alqulubu taxalluqukum seen jukko woo bi axlaaqin ci jukko yoo xam ne xawaaha dund ci xaqiiqa am na ko fa atyabu ma moo gën a teey ci lépp loo xam ne tatyibu dana teeye bi ci moom alqulubu xol yi lépp lu mën a defar xol mën koo yéwénal du dab jukko yi dund ci xaqiiqa nit daal bu dee dund ci xaqiiqa jukko yi mu koy jural moo gën ci liy defar xol tatibu bihi alqulubu xilaala amnin wa kullu qulubikum abadan tatibu dana teeye bihi ci moom alqulubu xol yi jegeñ yàlla gi ci la xol yi di teeye xilaala am nin ci biir kóolute ci la xol yi di amee dal ak sécurité wa kullu qulubikum te seen xol yépp yéen ñi nga xam ni yéen a ngi dund xaqiqa di sàkku ngërëmal yàlla di ko jegeñ ci naafila yi di jukkowoo jukkoy xaqiqa seeni xol yéen ñëpp tatibu dafay teey di neex abadan ba faw dundu xaqiqa daal ak di jegeñ lu yàlla maanaam di sàkkoo jegeñ yàlla ci nawaafil yi mu ne mooy dundal xol yi moo koy sécuriser ba tax na képp kuy dundu xaqiqa googu di ci defar sa jukko sa xol day wéy di neex ba faw ndax day neex ngay am jukko ji di la xamb ngay gën a mën a sàkku ngërëmu borom bi di ko gën a jege te loo koy gën a jege mu lay gën a puusaat ci ngay defar sa jukko wa fil aadaabi ixsaanun wa fiiha min al axlaaqi mactarafa al adibu wa fil aadaabi nekk na ci teggin yi ixsaanun ak rafetal teggin dañ koy rafetal defin dañ koy rafetal waxin dañ koy rafetal waaw jukko am na waaye jukko tamit li koy couleur mooy teggin yi nag nañ ko rafetal wa fiiha nekk na ca teggin ya nag minal axlaaqi ci jukko yi ma tarafa loo xam ne nangu na ko reconnaître na ko al adibu aji yaru ji am na ci teggin yi nga xam ni dañu koy rafetal
di ko coloré suñu jukko am na ci nag yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ba yàlla reconnaître ko. donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci teggin yi nga xam ni mooy rafetal sunu jikko, maanaam jëfin yi nga xam ni ñooy duufal jikko. am na ci yu am solo yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko reconnaîtreal boppam, jàngaleel ko boppam. imaamul anbiyaai wa mujtabaahum wa ayya imaamihim madaxa raqibu. imaamul anbiyaai, al adibu moomu aji yaru jooju mu ne mooy imaamul anbiyaai, mooy njiitu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. wa mujtabaahum mooy ki ñu tànnee ci seen biir. wa ayya imaamihim, eskay seen imaam jooju nga xam ni madaxa tagg na ko arraqibu aji fuglu ji. eskay njiitu yonent yooyu nga xam ni yàlla ko tànnee ci seen biir ba pare wëlbati ko tagg ko muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nañ taxaw foofu ci li mu wax ni rek ñu jukko yi nga xam ne dundu xaqiqa laaj na ko, mooy dundal xol, te mooy tax xol yi di dund, di naat, di am sécurité, di dal. te xol buy dund xaqiqa nag du jóg mukk ci di neex. mu ne jukko dëgg la, waaye teggi na koy rafetal. te ci teggin yi nag am na ci yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoñal boppam, moom mi nga xam ne mooy njiitu yonent yi, mooy ki yàlla tànn ci seen biir. te kenn gisul njiit bu mel ni moom ba jaral yàlla di ko takk.